Ameublement ñu ngi wan Sëñ Muntaxa salon bi nga xam ne moom lañ ko indil Touba Ameublement. waaw. Cheikh Modou Muntaxa génn di xool si addi ji nga xam Touba Ameublement ñoo ko joxe. sëñ bi xool na ko léemu na ko gis na ko macha allah. macha allah sëriñ bi xool na ko bay gàtt nañu macha allah xool na teraanga ji nga xamante ni Touba Ameublement joxe nañ ko macha allah sëriñ bi xool na ko fii ci kër gi si salon baa ngi noonu macha allah macha allah macha allah waaw. Mamoun Gaye Touba Ameublement amin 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 yaa rabbal alamin amin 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 yaa rabbal alamin amin macha allah sëñ baa ngi ñaanal Mouhamadou Mamoun Gaye sëriñ baa ngi ñaanal Mouhamadou Mamoun Gaye Touba Ameublement ci salon bu rafet bi mu indi tey indil ko sëriñ bi defoon ko démb ci kër sëriñ Touba ko jox Cheikh Abdoul Bassir Abdou Khadir benn bi waaye sama xarit sama lépp Mouhamadou Mountakha Diouf caatum sëriñ Thierry Diouf Lambaye fekke ne addee ji sëriñ Moussa mu ngi sëriñ Moussa Nawel mi ngi noonu taxaw yàlla na yàgg ak baayam te yàgg ànd ak moom macha allah yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke amin amin yaa rabbal alamin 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 macha allah Touba Ameublement mi ngi doon jëlante ak Cheikh Modou Fadal wala ren jóge si Mountakha joxe nañ salon bi ba noppi comme niñ ko defee démb ci saalu kër Serigne Touba gi jëflante ko Cheikh Modou Bassir Abdou Khadir jox ko salon bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi indi nañ beneen salon jox ko Cheikh Modou Mountakha Sëñ Fallou Fall ngi noonu di tàggatoo ak moom Sëñ Fallou bëgg nañ de sëñ bi ñaanal na ko soññ ko yàlla def jàmm rek te gën a barkeelub liggéeyam ci barke Serigne Touba jërëjëf.